dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. bisimila daleen ak jàmm ci AGT News yéenekaay yu bari njeextalu ay bés bi ñu génn ak tabaski géeg Pentecôte bi la ñu yittewoo. Sud Quotidien ci xëtam gu njëkk ne un peuple deux fêtes une même ferveur Le Soleil it ca loola la delsiwaat di njeextalu ay bés bi ak ñaan yi ci jëpp yéenekaay bi ne ñépp àndoon kay di ñaan. Journal bi ne ñetti fan yi nu weesu communauté musulmane ak chrétienne bu Sénégal màggal nañu tabaski Pentecôte ak pèlerinage marial bu Popenguine. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye journal bi ne woona askan wu Sénégal ci ñu saxal waxtaan waaye itam saxal diisoog jàmm. état bi it yéenekaay bi ne jël nay engagement ngir yeggali liggéey yee ñu sumb ca sanctuaire marial bu Popenguine. Président Bassirou Diomaye Faye kilifa diine yu bari it lañu fekk ci xët gu njëkku réew mi quotidien booba lépp journal dellu si ci tabaski gépp pèlerinage marial bu Popenguine bi yeggee ñu xutba yi jib journal bi ne ca Tiwaawan xalifa bi woon na ñépp ci ñu ànd ak muñ waaye itam ànd ak dignité ci lépp lu ñuy def. Touba journal bi ne ñaax na jullit ñépp ñu dund ci diine. Yoof jàmmalaay yéenekaay bi ne artu na ci kàddu yi safaano yi ñu yëkkati jëme ci kilifa diine yi. famille omarienne moom bëgg na waxtaan bépp bu nuy sumb ci réew mi ñu fexe ñépp gis ci seen bopp. président Bassirou Diomaye Faye nag yéenekaay bi ne ci li mu woo sénégalais yi mooy dialogue waaye itam concertation waxtaan di diisoo di nasandoo di noccendoo. Monseigneur André Gueye yéenekaay bi ne moom xutbaam gépp mi ngi ko tënk ci cohésion sociale réew mi yépp ànd doon benn. point actu dëggal ko ne kilifa diine yi jibal seen kàddu ci njeextalu ay bés bi yépp ñi ngi woote bennoo di unité waaye itam piété maanaam nit ñi dund diine dund itam ngëm. Les Échos yeggee ñu xutba bu ràññeeku bu imam Babacar Ndiour yéenekaay bi ne ci tabaski gi moom imam booba jiite jumaay muusante bu Cees ñaawlu na ni réew miy doxee tey ak li fi xew ndax nee na dafa mel ni dañoo bëgg ñépp ñàkk doon ay walaakaana muy laaj ana luy ëllëgu réew moo xam ne nit ñu ñàkk dong nga fa ne nee na réew yépp am ay nit ñu am alal maanaam ay riche ak i milliardaire waaye nee na secteur privé bu nu fattaki impôt dara mënu koo def ma ngay ñaawlu it licenciement yu bari yi état amal maanaam ña ñu dàqee ci seen bërëbu liggéeyukaay ña doon créer emploi di waa secteur privé bi mu ne ñoom ñépp ngi ci kaso bi di lu muy naqarlu ci boobalép yéenekaay ak yeneen Vox Populi dajale kàddoom yooyu tuddee ko les coups de gueule de imam Ndiour yéenekaay bi ne wax nay dëggam wax itam li ko naqadi yépp ci réew mi. njiitu réew mi moom ci xëtug boobalép yéenekaay bi ma ngay wéy di woote dialogue di waxtaan waaye itam diisoo goo xam ne yéenekaay bi ne ci la bëgg réew mi dox. moom Diomaye Walf Quotidien ko fësal ci xëtam gu njëkk muy dox journal bi ne il est au contact de la réalité yéenekaay bi ne Diomaye dina janoog dëgg gi nag ci tournée économique bi mu bëgg a amal ci bët gànnaaru réew mi. waxtu woowa enquête naan ñu réewum Sénégal ak Chine bëgg nañoo gën a ñoŋal seenu jëflante journal bay laaj sax ndax jëmuñu ci xeetu jëflante gu bees di nouvelle alliance stratégique. fii ñuy am tontu li enquête ne li wër daal mooy Sénégal moom bëgg na renforcer relation ak Chine jëflante gu mu bëgg ñépp gis ci seen bopp. yéenekaay bi ne wàllu infrastructure énergie numérique ak industrialisation bokk na ci li leen gën a yitteel. forum Davos ba fay am yéenekaay bi ne njariñ gu rëy la amal Sénégal ngir investisseurs yu bari mën koo teggat. jamono jooja lañu libération di xamal ne chef d'entreprise bi fi tuumaaloon Ismaïla Madior Fall di Cheikh Gueye ak Mohamed Anas El Bachir Wane mi nekkoon directeur des constructions ca ministère de la justice génn nañu kaso. yéenekaay bi ne niki ministre de la justice ba woon ñoom ñaar ñooñu ñépp ñi ngi ci bracelet électronique alxamis bi nu weesu ba tey yéenekaay bay fàttali ne ci mbiram suufas palais de justice bu Guédiawaye lanu leen jàppee woon. mel ni it ku nu yëgal ne ku maywul danañu jàpp ñu bari ca Médis Sénégal mi yéenekaay bi ne càcc gu rëy lanu amal ca biir 800 millions di juróom-ñetti téeméeri millions yéenekaay bi ne détourné nañ ko fa diggante 2023 ak 2024 journal bi ne ay paiement yu ñu amal ca PNA di xaalis bu jógee ca pharmacie nationale d'approvisionnement dem ci benn usine biy defar garab ci Sénégal te suqaliku gi jaare woon ci FONSIS xaalis booba yéenekaay bi ne dañu koo kar dugal ko ci yeneeni compte loola la yoon di lu ñu tu. L'Observateur moom jamono jooja dinu yeggee lu mu tuddee fraude géotechnique à grande échelle muy scandale bu rëy bu amee ca TFG directrice générale ba di Penda Sow yéenekaay bi ne ay njuuj njaajama ko daaneel ca section de recherche foo lañu koy toppee ay falsification yu mu def ci këyit yéenekaay bi ne tax na chantier yu bari tey ne ci guuta ay millions yi nit it yéenekaay bi ne ñu ngi ci danger bu rëy ay yoon ak i bâtiment ki pont yéenekaay bi ne moom la ñu doon liggéey waaye nanu ko defee méngoowul ak charte ya loola mën a jur jëye ju rëy ñu jógee section de recherche dem division des investigations criminelles minu Le Quotidien yëgal ne daa woolu tey Moustapha Diakhaté Walf Quotidien ne daa mel ni kaddu yim fi yëkkati woon di méngale li Pastef di def ak la Hitler defoon a waral boobaleb convocation. Tribune ne ay kaddu yu mu yëkkati ci presse bi moo waral moom Moustapha Diakhaté ñu woolu ko ca division des investigations criminelles point actu ne tey jii lañu koy déglu. Les Échos moom di ñu yëgal ne Sophie Gladima ëllëg la ko commission d'instruction bu haute cour
cour de justice di déglu yéenekaay bi ne commission ba kay fi mu ne ci fast track la ne maanaam barali jéego moom ministre ba woon yéenekaay bi ne bu génnee ca audition booba mën naa dugal càkkutee fu bàyyib négandiku maanaam demande de liberté provisoire keneen ku nu convoqué war koo déglu point actu ak libération ne mooy Maodo Malick Mbaye ma jiite woon ANAMO yéenekaay bi ne ñaar fukki fan ak ñetti weeru juin lanu ko woolu yéenekaay booba ne Maodo Malick Mbaye ci boppam nag moo bëgg sax yoon déglu ko ca booba lépp journal ma nga naan moom moo signalé wu ca wetu greffe juge d'instruction bu 3e cabinet bu pôle judiciaire financier ndax coow lu bari li topp ANAMO gëm jiite woon bëgg nañu setal ci deram l'info le quotidien ne moo taxit ñaar fukki fan ak ñetti weeru juin dana janoog juge bi ñu des ak journal bu Madiambal Diagne bi wax ci yéene gi Macky Sall am ñu ne ngir doon secrétaire général ONU yéenekaay bi ne pouvoir bii fi ne tey nag mooy dundal polémique boo xam ne kenn xamul fu mu jógee ndax Macky Sall yéenekaay bi ne waxagul waxi candidature waaye Yacine Fall songu na ko ca Mimi Touré ak yeneen i kilifay Pastef fi dal ci kawam Hamidou Thiaw ne kàddu yi ci Yacine Fall yëkkati moom daa sax gàkkal deru Sénégal Amidou Anne bu APR ne man kay li ma yéem mooy li ay rumeur képp yëngal nguuru Pastef gi ba ñuy tëb di dal ci lu soxal Macky Sall journal booba it yeggee ñuy xabaar ci Ibrahima Seck doomi Sénégal bi amoon fukki at ak ñeent te nu jam ko paaka mu faatu ca Manchester kenn ku jege njabootam lool di nettali na jéye jooja amee jéye ju mu ne munoon naa ñàkk gone googa ay waajuram ñàkk nag yéenekaay bi ne kàddu yi mujjee yëkkati mooy bugguma faatu je ne veux pas mourir Ousmane Fall mi ñu gën a xam ci Jordan yéenekaay bi ne seen xarit la bu reer si woon seen kër gannaaw ga la leen seen waajur wu jigéen ne nanu ko gunge kookee yéenekaay bi ne moom la ñeenti sàmba booy yoroon paaka bëggoon a dal ci kawam ña nga àndoon ak jigéen ju am fanweeri at ak juróom-ñaar yéenekaay bi ne Ibrahima moomaa nga àndoon ak ñaari magam yoo xam ne ay seex la ñu di Bekkaay ak Sàmba journal bi ne waaye ñooña dañoo ànd ak seen xarit booba daw moom mi nga xam ne nag ab asthmatique la moom la ñu mujjee dab jamate koy paaka ba mu mujjee ñàkk bakkanam soxna si am fanweeri at ak juróom-ñaar neenu moo jur ñaar ñi faat Ibrahima mooma teg nañu ko loxo tegaale itam loxo yeneen gone gu jigéen gu am fukki at ak ñeent ak ñaari gone yu góor yu am fukki at ak ñeent ak fukki at ak juróom benn ka leen ñeenteel journal bi ne ñi ngi koy wër ba tey record moom yitte woo jongante xarito bi war a dox tey diggante Angleterre ak Sénégal bu 18h45 jotee journal bi ne test bu rëy la nag ngir Pape Thiaw réew mi quotidien ne test la it ngir gayndey Tribune Sport moom ne revanche a koy xeeñ ci boobaleb jongante fàttali ni Angleterre moomaa éliminé woon Sénégal ci coupe du monde ba ñu mujjee dem ñun foofa la ñuy jaare tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.